tey nag ñu indi leen mbir mu am solo ci wàllum ubbeeku képp koo xam ne bëgg ngaa ubbeeku bëgg nga say mbir di dox bëgg nga lépp loo dugg rek am ci ak ndam bëgg nga it képp koy jëflanteeg rek nga am ci kawam ak ndam bëgg nga it lépp loo xam ne yaa ngi koy yor moo xam da nga koy jaay moo xam da nga koy wecc ko moo xam it da nga koy jël di ko luye suñu borom def ci muy gaaw di dem ak it lépp loo xam ne yaa ngi siy dugg rek nga bëgg boo fa duggee mooy société moo xam boo ci duggee suñu borom defal la ci ndam lu kawe sa njort ak lépp loo xam ne yaa ngi koy waajal moo xam entreprise moo xam lépp lu mu mënti doon waaw moo xam vendre sur le net la moo xam daal lu mu mënti doon yaa ngi siy dugg bëgg suñu borom defal la ci ndam incha allahu rabbi boo jëfandikoo secret bi danga ci am ndam lu kawe sa njort ndam lu gaaw yu la yéem lool ndax doon na secret boo xam suñu borom def na ci mu gaaw ba noppi ñi ma gis xam leen ñi koy jëfandikoo yëpp koo ci laaj wala nga wax ko ci danaan la maa ngi sant bu baax ndax secret bi ni mu gaawee ak lii suñu borom def mu doon mbir moo xam ne ñëpp ñu ko xam di ko jëfandikoo ñu ngi sant yàlla bu baax ndax kii ajuwul bind ajuwul maas dafa yomb ay tegtal la ak ay sunguf yoo xam ne moom ngay dem wuti rek jël ko jëfandikoo say aajo faju kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. bu ko defee ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen siyaara di jox kenn ku nekk wàccuwaayam di leen ñaanal di sàkku ci yéen it ñaan di leen wax ni jërëjëf rek lañ leen di mën di wax ci saa su ne moo xam fu waay mënti nekk di ma dégg yàlla mi nga xam ni la dara tawut ñu ngi lay ñaanal ak ku mënti doon yàlla faj say aajo te jéggal ñu ñëpp te di leen ñaanal ndaxte man moom jéggal naa ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi may woo di ma jéggal naa ñëpp dara amul solo man damaa xamul sax lan moo war a jéggalu waaw jaaxal na ma lool sax waaye yooyu yëpp amul solo li ëpp solo rek mooy li ñuy jëf te nga xam ni mooy njëriñu jaam yi dinañ ko yëkkati ñu yët ko jaam yi ñu jël ko jëriñu képp koo xam ne nag yaa ngi ñuy dégg ñu ngi lay ñaan nga abonné like vidéo bi partager say question ci commentaire yi ndax loolu mooy li ëpp solo di wax nag ñi nga xam ne bees nañ ci chaîne bi kon ñu abonné like vidéo bi partager seeni question ci commentaire ba noppi partager vidéo yi ñu ngi leen koy ñaan dee leen partager vidéo yi nit ñi di si mën di jot ñu ngi leen koy ñaan saa su ne dee leen ko partager ndax bu leen ko partager dinañu dimbali lool dina dimbali chaîne bi te dana taxit secret yi am solo génneel leen ko ndax ñu ngi fi yu am solo waaye nit ñi jamono ji ñu toll ñaan nañ ñu gën a bëri ñu gën a mën a génne yenn ci secret yi ñu mën see jublu kon dee leen partager vidéo yi ndax am na ci njëriñ am na ci solo am na nag lu ñuy waajal waaye suñu borom yàlla na ko sottal ci wàllum vidéo yi xam naa tey dañ leen indi vidéo bu gàtt te yamamaay rek ci wàllum ubbeeku tey mu doon mbir moo xam ne dafa am solo mbir moo xam ne dafa am njëriñ lool mbir moo xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy jël di ko jëfandikoo moo xam ci lépp loo mënti nekk nag laa la wax ndax ubbeeku tey baax na ci ka nga xam ni mu ngi dugg si dara xamul la dara jooju di ko jëmale ndax am na ci solo tey ji booy ibbi bitik mbaa nga ibbi entreprise mbaa ngay ibbi place mbaa ngay ibbi table lépp looy ibbi rek di ci liggéey nga am ci ubbeeku da ci am solo lool moo tax ñu lay wax ni def gis gi na nga ko jëfandikoo ba noppi boo ko jëfandikoo ba noppi nga partager vidéo bi sa waay wala nga partager ko sa képp koo mënti amit xarit la ak lu mu mënti doon nga partager ko waaw ndax loolu mooy li ëpp solo di wax nag ki ma woo sànq lépp rek non jërëjëf la jërëjëf li ma la conseillé noonu boo koy dund da nga noppal nit kenn bañul kenn àdduna moo mel noonu waaye nit ñëpp muñ laa bëgg loolu àdduna la yàlla bindee noonu moo waral képp koo xam ne yaa ngi dund maa ngi lay wax nii sa noon du sa noon
ka nga xam ne nga jàppee sa noon ku baax la, nit ku yiw la, ku baax la, ku bëri yërmande la, waaye yéen ñaar suñ borom dafa dogal ngeen déggoowoo leen. di ngeen a déggoowul mooy da ngeen a juwaloo ci kàddu kase, waaye bu seen kàddu yi àndoon rek ngeen juboo doon ay xarit yi gën a mag ci àdduna bi, ñoo xam ñëpp koy seede xarit. kon noonu amul, ñëpp la bëgg, ñëpp say xarit lañ. waaw suñ borom nag moo dogal ña nga xam ne nag ñoo la wan benn bët wala benn jikko ndeysaan da ngeen a déggoowul rek, waaye boo leen déggu woon rek léppay sotti. waaw loolu maa ko ci jàllale rek ndeysaan. waaw buñ ci noppee ñu jublu ci secret bi. dangay wut yii nga fi gis, kii ngay gis timin la, kii was-wasoor, kii aloom, sungufu aloom, sungufu was-wasoor, sungufu timin mooy bëriwér ngel. am na ñoo xam bëriwér ngel la ñuy wax, am na ñoo xam timin benn garab bi la rek. waaw tur gi moo bokkut. waaw saalum yi ñoo naan timin lu ci ëpp. waaw bëriwér ngel jolof yi ñoo koy wax, wala séeréer si danañ ko woowee bëriwér ngel. waaw bëriwér ngel mooy kii. waaw kii boo ci noppee nga wut kii. bii ngay gis suufu jàkk la. waaw bii suufu teen la, kon boog mooy uuteewuma ko teen, mooy pompe ndox yi rek, wala robinet koñ yi wala pompe ndox yi boo ko ci amee baax na. mooy suufu fa nga xam ne fa la jigéen ñi di daje di root. bii ngay gis suufu marché la. waaw suufu marché gi dangay xool fa nga xam moo ëpp mbooloo fa nga koy wutee. dangay ñëw fi nga xam ne fa la mbooloo mi di daje nga koy wutee. boo si noppee nga ut kii mu di xorom. léegi dañ lay wan mélange bi ci lu gaaw. def ko sa timin def sa was-wasoor, def sa aloom, def sa suufu marché, sa suufu teen ak suufu jàkka. boo si noppee nga daal di jël xorom bi nga daal di def. boo si noppee nga sotti sa ndox. kii nag tey danga koy jël xooj ko di ko sangoo, di ci wis sa place ba nga xam ne moom ngay jaay, wala fa nga xam ne moom nga bëggam ndam. bu nekkee société boo xam ne danga ko moom wala nit ñi dañ faa bëri, ajuwul ngay dem ba foofu wis ko. bu nekkee sa bureau la mën nga ko wis si bureau bi, danga fa gën a am ndam. bu nekkee sa place la, place bi dee ko fa wis, mbooloo mi dinañ fa bëri, te mbooloo mu am njariñ lay doon, mbooloo moo xam ne dinañ jëflante ak yow ci jënd ak jaay ba nga bëgg si lool. kii nag danga koy jël di ko sangoo juróom-ñaari fan. tey dangay xooj juróom-ñaari fan yi, bul bàyyi ba mu forox. bu la neexee nga def si parfum nag booy defal ko misk baax na. waaw nga wut parfum ndax normalement boo koy xooj yenn fan yi def si parfum yi dafa baax. waaw muy xeeñ neex, waaye nii rek la ko mag ñi di liggéey tout le temps di ci sangu sans mu am parfum. waaye garab gi dafa bëgg parfum, kon wutal ak misk nga boolee ko ci di ko sangoo. juróom-ñaari fan nga koy def. bu juróom-ñaari fan yi jeexee nga tëbal benn fan defaat juróom-ñaari fan. waaw bu la neexee sangat moom amul tànk robinet bi ma ngi am ndox. sama nijaay loolu lay wax, dafay del sangu rek. kon sangat amul ab. tey vidéo bi loolu la woon, muy vidéo bu gàtt. explication yi naa lañ ko expliqué waat. je me répète, dangay wut sa timin sa was-wasoor, aloom, suufu marché, suufu teen ak suufu jàkk. boo si noppee suufu jàkk boo ko amee baax na, soo amee suufu jumaa yi baax na. waaw suufu fa ñuy jullee rek, jàkk baax na, jumaa baax na. waaw ñu tëj ko, ñu tijj ko moo ci yem. boo ca noppee nga ut xorom nga boole yëpp def ko ci ndabub sangat, wala ci soo, wala ci paan, wala ci mana, wala ci bërigo. foo ko def baax na. nga yokk ci ndox ba mu fees. heure booy sangu nga tànq yokkaat si pot bi ngay sangoo ndox dem sangoo. waaw dañ ciy def xorom, def si sa lépp. bu la neexee nga def si parfum muy xeeñ neex, ndax parfum dana yokk sangat doole. tey loolu lañ leen indi loon mu doon vidéo bu gàtt bu yemamaay rek, ñu mën a delluwaat ci liggéey bi. jërëjëf ba beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo yu am solo. jërëjëf mucc ak mas.